M28 News. su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi. moo di ne xalaatin yi ci wàllu lislaam dafa bëri yooyu nag dafa am xalaat yoo xam ne mën nañoo dëkk am xalaat yoo xam ne mënuñoo dëkk comme ni nga xam ne noonu la naturellement rek ndox ak sawara ni ñàkk mën a dëkkee naturellement ni nga xam ne am na yu bëri ci nature bi ñoom ñaar mënuñoo nekk dafa am xalaat yu bëri nag yoo xam ne ñoom mën nañoo nekk mën nañoo ànd am xalaat yoo xam ne nag mënuñoo ànd xalaat bi yi mën a ànd nag mooy yi nga xam ne ay masail la yoo xam ne da nga ciy am gis-gis man ma am ci gis-gis nga am ci école boo ci bokk ma am ci beneen comme achaira yi ak ñeneen ñi léegi su ko defee ñi nga xam ne dañuy delluwaat ca manhaju salaf duñ laal ci ilmul kalaam dara wala yu mel noonu ñoom mën nañu wax ne lii achaira yi wax ñun ànduñu ci ñun ci lii lañ ànd. loolu mooy masaa'ilu xilaaf wala. waaw yooyu ci ay wuute la bokk. ay wuute la bokk. léegi nag loolu ngay dem mën nga jël ay masaayil yu ay kii yu bëri maanaam ay kuréel yu bëri yoo xam ne noonu la ñuy doxee waaye nag ci biir kuréel yi dafa ci am génn kuréel goo xam ne moom dafa beroo loolu mooy nanguwul xilaaf. léegi comme nanguwoo xilaaf nag mënoo dëkk ak dëkk boo xam ne maanaam xalaat yi dañoo mën a. maanaam mënta accepté ku wuute ak moom. gisin mënta accepté ku wuute ak moom gisin. te loolu nag dafa démarré ci cosaanu madhab bi maanaam ngir googu ba muy tàmbali la tàmbali loolu ba tey jii itam ñi ciy dox yëpp ci doxalin boobu la ñuy doxee. moo tax ngay dégg ñun ñooy ahlu sunna ñun ñooy alfirqa naajiya ñun ñooy nangam nga xam ne ñeneen ñi dañ leen effacé gi yëpp teguwul ci ay idées yu leer de mi ngi tegu ci bokkuma ak ñoom ni ma gisee xadis bi bokkuma ak ñoom ni ma gisee masala mi bokkuma ak ñoom ni ma gisee nàngam léegi loolu su fekkoon ne nag mën ngaa accepter sa déggin ba noppi respecteel keneen ki aw dégginam kenn du werante ndax maanaam ñàkk bokk li ñuy def dafay yàgg surtout ci réew mi même su fekkee wàllu tarixa du nit ñi dañoo tëb rek nekk ay murit noonu nit ñi am na ay tarixa yuñ jaar ñii dañu nekk ay tijaan avant ñuy nekk tijaan sax dafa am lu fi nekkoon xaadir bi mu fi ñëwee bi tijaan ñëwee ñoom ñu bokkuñu lu ñuy wér di bokkuñu ay asasiyaat mais ñoo bokk cosaan guñ dellu ñu cosaan ga rek lañ xool daati am yàqut dara ci seen mangoog cosaan ga rek lañ xool daan ne ñun benn lañ njëkkate bi tijaan nekkee xaadir nekk fi ñu jékki-jékki murid am murid yi ba mu amee itam dañoo xool de ñun ñoo bokki cosaan di ñu delluwaat comme bokk nañuy cosaan rek pratique yii ñuy def kii day wérdi lii kii wérdi weela yo kii wérdi loolu du ñu tàqale ndax loolu ay furu' la ci usul yi nga xam ne moo ñu boole. kon lan moo tax loolu mu nekk jafe-jafe ci diggante salafiya ak suufiya. léegi nag salafiya nag boobu baat dama koy bañ maanaam alwahabiyatu mooy ñi nga xam ne ñoom nanguwuñ xalaat maanaam buñ xoolee sax ci wàllu bëgguñu baat boobu maanaam li tax bëgguñu ko itam daa am yu tax xam nga ay erreur du amee ci gannaaw nga yeex ko seetlu da ngay dem ba daw tur wi waaye boo xoolee ci ñoom maanaam li nga xam ne du tarixa rek boo leen xoolee da ngay gis ne am na ñu fi nekkoon Ibaadu Rahmaan ay gis ñoo xam ne dañu am tolérance ci képp koo xam ne gëm na leneen amuñu benn problème ci loolu ay jamaat a ngi fi yoo xam ne dañu am ak ibbiku kon buñ ne wahabiya bokkut ak ibaadu wahabiya mooy lu ñëw ci après loolu li ko fi indi xalaat ba nga xam ne moom moo am ca Arabie Saoudite am ca nañuy doxalee seen i mbir am ca gëm-gëm ya sax foofa yooyu lañ ton ni bëgg ko samp ci meneenum réew ñoo gën a taral kon léegi ñoom nag mooy ñi ma wax ne nangu wuñ ak wuute te ñàkk nangu wuute googu nag dafa tàmbalee ci seen sëriñ Muhammad ibn Abdul Wahab boo demee ci téere bu ñu ad-Duraru Saniya fil ajwibati najdiya am na ay lettres yu mu bind moom Muhammad ibn Abdul Wahab lettres yi la cay feeñ mooy maay diine maanaam weddi nga ma mooy weddi nga diine ji rey la day dagan léegi nag maanaam amul lii laa comprendre keneen mën naa comprendre leneen lam am mooy ana diin langage boobu moom moo fay dox ci lettres yi mu bind yëpp nga xam ne day wax ne téere boobu ma tudd léegi kon xëy na daa topp cosaani ngiiram gam bokk maanaam boo xoolee ci biir da nga fa fekk muy wax ne wa amma takfiiru Muhammad ibn Abdul Wahab fa ana ukaffiru man arafa diina rasul summa baada ma arafahu sabbahu wa naha nnaasa anhu man ki may takfiir mooy ki nga xam ne dafa weddi diine yonent bi
lim tuddee diinu rasul boo ko toppoon ba mu jeex mooy lim xalaat. waaw léegi koo xam ne da ngaa weddi diina rasul nag da nga ko xam ba nga ko xamee ba noppi nga ngay ŋàññi diina rasul. di moytuloo nit ñi naan bu leen topp diina rasul man kooka takfiir naa ko mushrik la kaafir la te kooka laay xeexal nag aw maag moom benn wax bu dul xeex. léegi nag léeg-léeg itam mu ne fa ma zakarahul mushrikuuna anni bi anni uharrimu nangam loolu du dëgg mushrikuuna yi mooy ñi nga xam ne gëmuñu li mu woote du ay nit yuy dem di jaamulee de maanaam ay nit yu mu wuuteel ay xalaat loolu moo tax nag bi borom xam-xam yi gisee xalaat bu mel noonu dañoo jóg bindi téere di ŋàññi loolu ndax xam nañ ne lii mënul defar am pénc da koy yàq pénc moo xam ne duñ déggoo man maa yor dëgg léegi keneen ku dul man ciy caaxaan la nekk kooku pénc moom nekk jàmm du fa sax léegi loolu moo tax nag ci réew yëpp nga gis ay rasail ak i téere yu ñuy taalif di ŋàññi li ñuy tuddee alxarakal wahabiya wala yu ni mel wahabiya gi nag li ko waral mooy ñoom yéex nañoo seetlu ne ndekete am na ay axtaa yu bëri yoo xam ne waras na ko dellu si waat ci ay kiiwam bari na ay njuumte ci aw wooteem ak yu ni mel yu ñu wares jooyanti léegi nag comme dañ ko war a jooyanti nag duñ nangoo askanoo ci kooku dañ koy def kenn ci seeni sëriñ rek ak yu mel noonu waaye moom boo xoolee rey na ay nit risaala bi nga xam ne moom la Muhammad Suleymaan ibn Abdul Wahab bind te mu nekk ab téere da koo joxoon ku ñuy wax Suleymaan ibn Xuwaytir pour mu yóbbu ko tasaare ko ñoom taalibi Muhammad Abdul Wahab bañ kiiwee bañ ko jotee ci risaala ba ka ko indi nga xam ne rasul ci seen dégg ñoom daawuñ ko ci lislaam kenn du ko rey waaye kooku dañ koo rey moom maa ngi ko yoroon téere bi ci boppam dañ ko rey nit itam ci biir jàkka Usmaan ibn Ma'mar ci biir jàkka fekk muy julli ndax yow dafa weddi ak yu ni mel léegi loolu ci masaayilu xilaaf boobu waaw masaayilu xilaaf yi kon danañ ci dellu si suñu toppee doxalin yooyu mooy ñëw ba agsi ci beneen téere bu juddoo ci réew mi boo xam ne maanaam ca yoon woowu rek la aju dafay agsi ba ci suñu réew ñi nga xam ne dañu jàngee foofu ba pare roy fa xam nga mën nga fa jàngee fekk yow sa yoon du ca nekk da ngay jàngee rek ñëw wéy ci li nga newoon waaye déjjati la fa woon nag garab googu nga bëgg ko samp fii loolu dafay amee ci ay xalaatin di topp xalaat yi nga xam ne moom moo amoon ci moom ak i taalibeem ba agsi tey te loolu nag téere bi nga xam ne mooy taqdisul ashxaas fi fikri suufi day jëmmalaat wooteem Muhammad ibn Abdul Wahab day jëmmalaat taraluk Muhammad ibn Abdul Wahab ci sunum réew bii day jëmmalaat ndax woote ba kenn mënu koo ñëw rek samp ko fii ci waxi kese ndax boo fi jógee kon wax yi dafay naax saay da ngay bind ba fi loo xam ne moom mooy jëmmalaat loo woon loolu nag xëy na nit bu koy bind ca jamono jëm ko bind day topp benn kii bu nekk ci moom di ko bind xëy na sax amaana loola bu ci tegee ay ati at ndax du téere ndaw loo xam ne dafa toll ci bind loolu laa bëgg a wax maanaam li ma bëgg a wax mooy kooka ba muy nekk foofa di bind jamono jooja la ko doon yëngatu ci biiram ba muy bind xëy na mën naa wuuteeg tey sax li ko yëngal tey ci ngoon gi waaye loola na ko leeral maanaam su ko defee nit ñëpp dañuy noppalu maanaam nga wax ne loola nangam la woon loolu génn naa ca yëfi ndaw la xalaati baax moom moo mel noonu gëstoo mel noonu léeg-léeg nga dugg ci mbir yoo xam ne da ngay gëstu rek topp xam-xam xëy na nag mën naa am ay erreur du ca ñàkk ak yu ni mel. ndax dafa mel ne bu ñuy gis yéen ñi nga xam ne yéenay défendre tasawuf lu bari dafa mel ne téere boobu dafa metti ci yéen wala daf leen di déranger lu bari dëgg-dëgg lan moo ci gênant loo xam ne day waaw téere bi lépp dafa boole gêner nit ñi maanaam lépp lu ci nekk rek dafa gêner képp koo xam ne gëm na yàlla képp koo xam ne même bu fekkee doo suufi nga bëgg dëgg rek dafa lay gêner parce que dana ŋàññi ay nit ñoo xam ne leer na nit ñu baax lañu day ŋàññi yoon woo xam ne leer na yoon wi moom sikk amu ci. ndax tasawuf bi am fii moo tax muy wax est-ce que waxut ndax dafa am loo xam ne it ñun ñi nekk ci tasawuf xam nga mooy tasawuf am na ay mbir yu ci am yoo xam ne bokku ci ndax tasawuf bi am biir Sénégal la. waaw fekk ay tasawuf am nag ngay sulli ay dérives yu ci am loolu du problème parce que loolu masaalikul jinaan ci loolu lay taxaw kifaayatu raaxibiin ci loolu sax maanaam man suufi laa waaye lii moo gis ñu bëgg ko cee boole bokk ci loolu du problème loolu mooy naqd mooy nga fekk dara sebet ko waaw xool la ca baax nga jël la ca bon nga ne lii bokk ci naqd nag daad mooy nga falaxee lépp loo xam ne nekk na fi di jëmmu te loolu nag moom la téere bi di def maanaam boo xoolee ci turu téere bi rek daf ko tuddee taqdisul ashxaas léegi loolu mooy laaj bi nag maanaam sellal ay nit
ay niti kese maanaam ashxaas mooy nit boo xam ne dara topp ci gannaawam maanaam waaye ay niti kese foofu la ngàññ bi nekk ay niti kese yoo xam ne amul laa wilaaya du xam-xam du jikko ju rafet du nangam niti kese te li mu jublu ci niti kese nag mooy niti yàlla yi mooy ñi wut tasawuf gëm waaw mooy ashxaas ci moom léegi nag te loolu nag yemul ci wax ko rek maanaam nii rek mu tudd aw téere nga xam ne yaa ci am sa xalaati bopp mais ci biir ci jukkib ñaareel bi page 31 dafa wax lan la jublu ci ashxaas yi mu ne al ashxaasul muqaddasuuna fil fikri suufi laa yakaadu yaxwiihimul xasru aw yadbituhum maanaam nit ñi nga xam ne dañ leen di sellal jubluwu ci ñu baax kese fi minhumul barara am nañu ca baax wal fajara ak i kàccoor was saxara ak i njibarkat wal majaaniin ak ñi nga xam ne ay dof lañu wal muhawwasuun ak ñi nga xam seen xel dafa des maanaam al ashxaas yi ñuy taqdis yëpp maanaam ñooñ la ñenn ci baax ñeneen ñi bon ñeneen ñi nangam te loolu nag boo ko xoolee ci biir baax si moom ay nit ñu baax rek lay tudd léegi ñen ñooy ñu bon ñi loolu moo war a nekk laaj bi ñen ñooy ñu bon ñi muy wax léegi nag liy wone ne maanaam baax bi moom fii la sukkandiku mooy wax ji muy wax lu bëri ci page 8 wax ne dama dund ak tasawuf ma xam leen ba ma leen xamee ba noppi nag laa ne naa gëstu ci ñoom nangam léegi dund ak tasawuf ak xam leen fan la amee ci réew mi ci beneen page ci kanam dafay wax ne maanaam 217 wala page 183 dafay wax ne nangam ji am na loolu nag wax naa ko mi ngi ci téere fadlan anil mushahadati wal muayana moo ko fekk maanaam ànd ak lii nag du lu ma xam mais man maa ko dund gis ko kon li muy dund gis fii lay booleeg li ci téere yi dëxëñ ko boole kon daal ma nees naa jàpp ne téere bi moom tasawuf di nekk ci fii lay déparé moom kay fu mu mën a eggi dafay eggi kay waaye fii moom mooy départ bi ndax ci lay gis door a kii léegi nag boo ñëwee ci xalaat yi nga xam ne moom la am ci wàllu tasawuf maanaam fikru suufi bi li mu tuddee al fikru suufi maanaam ban xalaat la ci am nan la ko gisee moom nan la gisee al fikru suufi da ngay gis ne dafa wax ne charitul fikru suufi maanaam fikru suufi ab benn ligne la loolu mi ngi ci page 62 ci jukki bu njëkk bi mu ne fikru suufi li ñuy tuddee fikru suufi dafa tàllalu mais ci ak jàdd ak ñàkk a tege ci yoon ci la tàllalu googu nag bul jël ñu mujj ni rek comme ni critique kat yu jëkk yi daan def comme maasu Ibnu Taymiya ak Ibnul Jawzi wax ne mutasawif yi baaxoon nañ am nañu ci baaxoon Junayd di lim ay nit ñu baax ñu tegu woon ci sunna ci njeextal gi mutaaxiruun yi ñëw yàq ci lu bari ci tasawuf noonu it la téere yu bari di critiquer waaye moom nag daf ne tasawuf boo tàmbalee ci ligne gi noonu foofu mu tàmbalee ba fam jeexee lépp ci cànkute la aju la tege maa ilmina anna al mutaaxirina minhum tawassau fi baad al mafahim wa addalu tasawuraatihim alshay al kathir min sayyi'in ila aswa loolu waaw maanaam gaa yi dañoo jël muy yàqu di yàqu ba mu tàmbalee ba tey bi mu demee ba ci njeextal li nag ci la ñu mujj ñi ñëw di ci changé waaye changé ngi rek dañuy jëlee fu bon di yóbbu fu gën a bon rek loolu mooy gis-gisam bi nga xam ne moom la am ci mutasawif gis-gis yi mu am ci sëriñ si gis na ne xëy na lu yëpp mënuñu koo ibbiwaat di toppaat maanaam dañuy wax rek mu gaaw maanaam gis na ne mutasawifuun yi seeni sëriñ ñëwuñu pour wooteel diine ak lislaam dañoo ñëw ngir paacoo nit ñi pour jariñoo ko seen mbiri bopp woote ci seen tarixa yoo xam ne tarixa yu jàdd la jegewul sax yoon moo yoon bokkuñu dara beneen bi gis na ne mutasawif yi maanaam li nga xam ne moom mooy lu araam amul ci ñoom ndax lan dafa gëm ne tasawuf dañ koo binaal ci pas-pas bu ñuy wax waxdatul wujud boobu nag boo ko xasee ba fas dara du araam ci yow gis na ne itam niti tasawuf yi maanaam gis na ne tim niti tasawuf yi xaaj gi ñu xaaj diine naan xaqiiqaak shariaak yooyu lañ ci jublu mooy jéem a nax nit ñi nekk ci caaxaan yoo xam ne ñoom sëriñ si ñoo koy def ba pare di woo nit ñi pour ñu jaamu leen ñoom
yooyu yëpp ci wax ji la buy tarjamaal ay mutasawif nag da cay wax yoo xam ne ay waxi yu tegginewul la ci seen xaq ñoom moo xam Ahmad ibn Mubarak moo xam Abul Mawahib Ash-Shadhili léegi nag maanaam masala yi nga xam ne nag dañ cee taral daf cee taral moom wala taral gi sax du ci moom mais da ko donn ci giir gi kii bi mu bopp mooy wàllu gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci fii ci jukkib ñeel bi dafay wax ne ci page 36 képp koo xam ne wax nga ne gis nga yonent bi ñaar moo mën a am nga nekk koo xam ne waxkatu lu dul dëgg nga wala nga nekk koo xam ne seytaane moo la dugg ñaar yi rek moo mën a am maanaam waxkatu lu dul dëgg léegi nag buñ jëlee ñi nga xam ne ñoo wax ne gis nañ yonent bi maanaam léegi ku nekk ñu toftal la lii mu wax nii ñu toftal la ca moom lan la ñuy wax est-ce que nangu na ñu tudd benn kilifa boo xam ne wax na ne gis na yonent bi ñu ne ko borom téere ba nee na yow waxkat lu du dëgg borom téere ba nee na yow seytaane la dugg mais li nga wax du dëgg léegi naka noonu tamit tabax ci xabru yi nekk ci bàmmeel yi nga xam ne day nekk ci jumaa yeeg yu ni mel wax na ca ci page 80 wone ne loolu maanaam ak cànkute la te shirk la itam maanaam day dugg ci bokkaale naka noonu barkeelu ci jeexitu gaa yu baax yi loolu itam ci téere bi daf koo dàq carrément wane ne loolu ñi réer ci wàllu pas-pas ñoo koy def xaw ma nag nu muy def ak siège bi nga xam ne moom la doon li ca barkeelu ak mushaf bi nga xam ne moom mooy mbindum Serigne Touba. naka noonu tawassul ci gaa yu baax yi loola itam ci page 246 ci 45 ci lu mujj li daf koo tere goo xam ne maanaam ci masaayil yoo xam dañ cee wuute da nga ci am xalaat keneen am ci xalaat waaye daf koo tere goo xam ne mooy ne képp ku ko def yaa ngi ci loo xam ne yaag shirk seen diggante soreetul naka noonu wàllu karaama lépp loo xam ne wax na ne lii mooy mafhumu nit yi tasawuf yi ni wala boog nit yi sunna ahlu sunnati wal jamaa lii mooy seen déggin ci karaama loolu mooy déggin ci masaalikul jinaan loolu mooy déggin ci gaa yu baax yi dafay wax ne maanaam masalan benn misaal rek ma teeral foofu mooy dafay wax ne ci ahlu sunna wal jamaa ni ñuy déggee boo wute na ak tasawuf ahlu sunna ni ñu déggee mooy képp ku nekk wali yu rek faaw nga def karaama mais loolu amul ci tasawuf sëñ Tuubaa ne wa minhum man laa tabiinu abada lahu karaamatun wa bulligal mada maanaam koo xam ne deful dara ci karaama te moom moo raw gaa yi kon loolu tegtale ne moom benn nga ñàkk liir di wax la neex noonu wala nga liir topp ay liirkat yoo xam ne wala ay bindkat yoo xam ne dañoo bindoon lu ñaaw te xamuñu nga topp ci seen ñàkk xam googu di ca wax mais wàllu karaama lépp lu mu ci wax ne lii mooy dawaabit ahli sunna wal jamaa ci wàllu karaama loolu moo nekk ci téere mag ñi. jërëjëf sëñ Modou Kama macha allah leer na lool. waayu ndaw ci tasawuf moom toujours li mu mës a nekk mooy jàng gëstu ci wàllu xam-xam ba aaru ca am ca lu doy loo xam ne di nga mën a jaamaarloo ci xam-xam ak bépp kuréel boo xam ne wala bépp mbir boo xam ne dafa ñëw ci te gaar la ndax mag ñi kat faaw ñu dëppoo ne ñoom ci alxuraan ak sunna xaaruñu kenn pour mu déclarer loolu solennellement pour wax ne mag ñi ci lii lañ nekkoon déedéet mag ñi ci alxuraan ak sunna rek lañ mës a nekk loolu itam moom lañ bind bàyyi ko fi ci seen biir ak seen jëflante amul ak réeroo gu ci am amul ak ñàkk déggante gu ci am itam amul ak fénqalante gu ci am ci seen bindin ak ci seen wax ak seen jëflante ñu delluwaat ci seen léegi nag ndaw ñi lu ñuy dellu mooy la mag ña jàngale woon loolu nag dellu ci dafay laaj xam-xam dafay laaj gëstu boo xam ne da ngay mën a aar li mag ñi yor ba noppi mën a jaamaarloog lépp lu ñëw yees ndax xalaat yi yees xëy na sax mën naa bañ a arrêté tey mën naa am yeneen i xalaat yu judduwaat yoo xam ne dana fi fekkat yeneen génération na fi fekk ay yoo xam ne dañuy kii pour lépp rek mën a nekk ci cadre mag ñi ni ñu yare woon seeni taalibe ci xam-xam ak wax ci dal ci wàll yëpp maanaam ñi féete ci wàllu tasawuf ak geneen wàll gi ci ne diine comme ni ko waxoon nañ ko ci tàmbaliment bi diine dafa am yu bëri yoo xam dañ ko bokk yooyu ñu bokk nag dafa bëri lool masalan boo xoolee rek bu ñu toogoon di julli ñii dañuy nekk ay murit ñii nekk tijaan ñii nekk xaadir ñii nekk ay ibaadu rahmaan ñii nekk ay wahabis mais boo xoolee sàppe si amul dara lu ciy feeñ lu dul ne ñii ay jullit lañ xëy na keneen ka beru taxaw fële julliwul ne kee de du jullit kee de nangam mais ñi nekk ci sàppe si moom ñëpp dañuy xam ne ñii moom ay jullit lañ boo xoolee bu doon koor itam dañuy fekk nit ñëpp dañoo woor rek
di waxtaan dañu fekk ne bu doon azaka dañuy gis ne ñun ñëpp ñu ngi koy natt bu dee Màkka ñoo fay daje da ngay gis kii wahabis la kii Ibadu Rahman la kii murid la kii ñoom ñooy toog di waxtaan ñooy ajandoo ñooy arafa ñooy ana lan la même seen colin wuutewul lu bëree bëri seen làkk ci bu fekkee ci réew mi la wuutewul maanaam boo doon wër di wër lu ñu wuute doo ko gis day dem ba la ñu wuute nag mooy la nga xam ne ku nekk am luñ la ca jàngal waaye nag suñ la jàngalee ne la lii baax na maanaam lii mooy dëgg lii dëgg la nga aw ca loola bàyyi ñeneen ñi ñu aw lañ xalaat yooyu itam dana tax affaire bi gën a baax te gis naa ne ñoom bi mbir mi demee ba xat dellu si nañ ci idéologie boobu donte dañ ko doon bañ mooy man dëgg ngi nii ñoo bokk lii nañ ca ànd liñ àndul ñu baalante ci loolu daawuñ ko def mais gis naa ne ñu ngi koy doxal ak di ko wax ci télé yi te loolu am na solo jàpp naa ne day gën a indi jàmm ci am réew waaye daal tasawuf tamit moom ñaari kuréel rek la am ñoo xam nañ ko noonu ki ko noonu nekk ci biir kooku itam tasawuf ñoo war a jóg ak moom mooy koo xam ne day def ay dérive di wax ay caaxaan wax ay kiiwam ba pare bëgg ko askan tasawuf kooku ñun ñoo war a xeex ak moom d'abord balaa keneen a ñëw keneen ki ci bitti itam xeex bi xam-xam la rek ak leeral mbir yi ni mu demee su ko defee maanaam lépp day delluwaat si jàmm yàlla na yàlla sotti jàmm ci réew mi lépp lu dul jàmm rek yàlla na ko fi yàlla jële tabarakallah muy wax muy téere muy lu manti doon yàlla na ko fi yàlla jële yàlla may ñu jàmm joo xam ne ñun ñëpp ak bu ñu wuutee luñ gëm itam ñoo cay ànd mën caa dund ci réew mi ci jàmm incha allah. Twitch News su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi